السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوك من ينجلي نيو دي غزيار تنين بروم سبحانه وتعالى مدفال جام في الدنيا والآخرة دنا واكي تاي تسوني صفحة وحجو أمسلو مبقون كو لاين تبير أكسوني مبقي بلكو نيك من تي جارينيو نخي وحجو أمسلو لا كي بند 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 فا دينكو سوني مبقو غوري ay denkana yu am solo am jereñ pour ñu war ko baye xel ci seen soxna ya ci seen soxna yi wala seen soxna ya ma sha Allah mu doon wax yu am valeur doon ay mbir yo xamantene waru ñu ko bind rek sanni dina bax ñu xaw ko fatali wante ak suñu mbokki goori tuti ndax wax yu am solo la mune yow mu goor ni na ngay joxe mbax toujours ci sa cœur na ngay joxe mbax toujours ci sa cœur ndax ñu mën la ko delo suñu waxé lolu xamen xam nañ né cœur jigen toujours effort yu ci bari daf koy def ci côté raxas bi ak bare bi ak fotma ak lepp lo xamanteni rek war na ko def ci cœuram pour karam nek ci bokku ci kër yi gëna bax yoy nonu yow mi gor na la ca fekk yow tamit ci mbax lepp loko wara jappalé ci kër ga nang ko ko ca jappalé lepp loko mëna xélal lepp loko mëna taxaw amna mbir yo xamanteni jigen day dis pour mu def ko yow nang ko taxaw ci côté bobu ndax lepp la ngay lepp lo joxé ci mbax rek xamal ni mom lañ lay dérlo wat kon japp na ni kër bu nexé jigen war na ci bay waram wu yaatu waye tam yow mi goor won nga ci bay sa war wu yaatu ndax kër kat dana neex ñu na jigen wa ko neexal waye tamit kër dana neex ñu na ko goor ki mo neexal kërëm kon del joxe mbax ndax ñu mën la ko delo mu ne yow mi di goor na ngay tag sa soxna toujours diko waxal jikko yu bax yi ne ci mom ndax jigen dafa koy neex toujours nga koy tuddal mbax yi nga xamanteni xam nga ko ci mom amana sa soxna man na nek ak yow di def ben geste bo xamanteni wala mu yor ben jikko jo xamanteni daf lay neex mais toujours jikko joju boko gisee mu def ko deko ko tuddal ba mu xamne jikko ji jikko manam jikko ju la neex la ci mom lool non wax gi ngoy wax day melni da nga tek ci loxo bi ay or wala ay jamal ndax nim koy déggé ci salam mi neex gi mu koy neex kon toujours mbax mi ngay gis ci mom dé ko ko wax jikko ju rafet gi nga gis ci mom dé ko ko wax su féké né da nek nit ku tabé toujours dé ko wax su féké né da nek ku yaru ték ko xamal ba mu xam ko su féké né dafa nek nit ku mëna jaamu yalla dé ko wax ngir sabar loko ndax lolu amana dina ko may ap gorgol go xamanteni sa yu joge beuga def safara dina xalat sa wax ji dina xamne mom bax rek moko war te bax rek la la won te wax ji ngoy wax dina ko yobbu etape bo xamanteni su joge di def safan sax daf koy duko man la wax ji lay bañ perte ko wax ji lay baña ñak degg de salamin kon du lu so soxna de ko wax bax gi gis ci mom ndax lol day neexal keur day tabax keur neena tamit bu mengale sa soxna ak benen jigen ci kanamam toujours bo toke ci kanamam japp manam wan ko ne yow ya gën bepp jigen juma gis ci aduna ya mako gënal jigen juma mësa dajé ci aduna yu ya mako gënal yow ya jigen ju bax yow ya jigen ji ma doon sét yow ya jigen ji nga xamanteni duma la mengolo kenn ci aduna yow ya jigen ji nga xamanteni budé tok bu neex ci yow la koy ñamé budé mashrubat yu neex ci yow la ko amé sudé lenen lo xamanteni sék ngeen ko ci mbax ci yow la ko mëna amé duma mengalé kenn benn jigen ci sa kanam kon lool toujours dé ko ko wax su féké né mom kenn la nga wax ko mom mu dégg su féké né du mom dong rek nga yor ko ci nekk ci ñoom dé ko woné ni yow mbax gi ne ci yow ben bax la ci mu doon ci lo xamanteni nak da nga ci bolé am manu waye soxna nak boko yoré diko tek nonu rek diko rombo va et vient te du ñak ben jour mësna la défal bax wala du ñak ben jour
مسنا داف لو مسنا داف لو خامتاني مانام ساكريفينا دوندام غير ياو ولا غير سكر كون لول مباخ لا توجور ديك كو واخ ديكو وناني ياو نيت كو باخ nga نيت كو ام فالور nga نيت كو ما تاك تي اي فالور nga تي فالور يوي مي ما دون خول تي ياو باتاي مي تي ياو كون لول سخن داف كوي داف كوي داف كوي سخلا كون كو غور كي داغا تي باي خيل بو با تا نين ميتي ليپ لو خامتاني نياو جوت لا wanal sa soxna kani sama alal gi ma am tay ci sa jambarte ak ci sa sam gi nga mako samal ak njabot gi sam gi nga len sam ba sama xel dal ma meuna dem liggey ci jamm ak salam te awmu ben lu may nek di xalaat ci sama ginnaw ci la ko amé jappal na sa soxna manam wanal na sa soxna nit ku bax nga kuma jox confiance nga waye lepp luy ñaaw njott nga sorale ko sun digante ndax lolou moy di yaq nit ki bo doxale ci sen digante ñaaw njott yaangi may sheytaane buntu ci sen digante te ku ne xam na ni sheytaane fu mu dugg fu ne rek bu fa baye lu baax toujours rafetal njott ci mom wonane ko sama alal bi su moko amé tay ma sha Allah def nga ci lu reuy ndax ya ma may xel mu dal ba mu man ko dem wuti sama jabot gi tay suñu teggo tay ci yoonu siratal mustaqim yow ya ca bay sa waar wu yaatu ndax yaa ma may xel mu dal ba ma mën a dem liggéey yow nga mën ma leen a toppatoo ci xel mu dal kon nag sama njaboot gi ak sama famille beeg lépp lépp lu ñu mel nii tey xamal ni sa loxo nga ca kon dèjà may ko confiance wan ko ni man dama am confiance ci yow fépp fu ma toll fu ne rek def nga ca sa waar wu rëy ba ma toll fa waaye nga daw lépp loo xamante ni njaaw njott la gisoon naa la fii tay ba nga nangamé fi est ce que nangam mo nangam yu yep day indi ay madakhil shaytan di shaytan da ci am buntu te shaytan ku ne xamna ni fu mu am buntu fu ne rek du fa baye lu bax kon ku nek ak sa soxna del baye xel lolu mu ne tamit sa soxna sa yo demé all ñew bo yexé ci kër gi woné ni ko man dama la namon dama la bëggona gis bo tégué sa sac rek gor ko ci kër gi fu mu mëna nek fekk ko fa budé dang koy nuyu nga nuyu ko budé dang koy accolade nga accolade ko budé dang koy leung noko meuna def ba bégal xolam rek wone ni ko toute la journée tay mom da nga ma manké ndax ci limala gisul lool non day dundal xolam bu xam ban étape la koy yobbu bu xam tamit jour manam goudiem gogou naka nga ko changer ci neex ak banex soko fekkon mu triste xamal ni triste ba dagna soko fekkon mu jaxlé wañi nga ko soko fekkon mu nek kou la namone yok nga namel ga ndax geste bu ndaw la de waye bu xam ndaka lay travailler ci xolam ak xelam kon jigen dafa bëgg ko koy may yitté surtout bo genné lu yag mu tok dila xalaat wa ki est ce que nangam wa ki ba mu ko dal ba ki wu ci yoon bi est ce que circulation bi wa ba dogalé wuñ ko bo ñëwé rek ala tool bu ñëw rek daari plonger ci lal ba diko wone ni man awuma estimam ci yow ñëwul ci mom nga dalal dundam kottu ko wone ni ko man mii kata yàgg na àll de waaye sama xel ak sama xol yëpp mi ngi woon ci sa jëmb ji ko loolu dafa baax ci diggante nii ñi nga xamante ni ñoo nekk mu ne tamit boo nekkee toute la journée ci sa liggéey bu topp liggéey bi rek toute la journée fàtte njaboot gi nga bàyyi ginnaaw na nga jël benn heure bu dee bëri na sax nga jël benn lan xaaju heure wala benn ay simini rek wala benn daqiqa nga woo ko wax ko benn kalima bu dee amoo temps wala maanaam su ma ne kalima mooy benn baat wala bu dee mën na ko ëpp wala bu dee ay baat yoo xamante ne day nekk yu gàtt mais day dundal xol wax ko ne sa journée tey jii dee nga nekk toute la journée sa xel mi ngi ci moom wane ne ko yow maanaam maa ngi fi ma nekk di liggéey waaye sama mbëggeel wala alaaqa bi dox suñu diggante toujours dañut muy mbëggeel geeg cofeel geeg yëram geeg lépp fi ma nekk nii xama ne yow laa fi nekkal ak njaboot gi kon loolu dafay am fu mu koy yóbbu donte wax ju gàtt la loolu du la yàqal dara ci sa journée mais xoolal ni ngay tabaxee sa kër ci ay meññant yu neex ak ferñeent yu am solo loolu imagine soxna soo ko def mu doon nit ku baax ku am valeur soo ko fekkee ci kër gi ban étape la lay istiqbalee maanaam ban étape la lay accueillire dina la yàqamti dina la bëgg a gis maanaam dina bëgg boo ñëwee fekk mbaax moom nga ko waxal tey lu ko triplé nga fekk ko ci kër gi
kon déjà yaa ngi defar sa tënk yeeg seegoo. Kon dafa doon ay mbir yu ndaw yoo xamante ni yu ndaw la, yu oyof la, mais nag dafay nekk mbir yoo xamante ni day tabax kër. Góor jigéen ni muy tabaxee këram, góor noonu la war a tabaxee këram, loolu la war a defaree journée, loolu la war a defaree tamit journée soxnaam. Ndax journée nag dañ koy defar, di nga xëy dégg benn baat sa journée neex ba kenn mënatu koo naqaree, waaye que dalika di nga xëy dégg benn baat mu yàq sa journée ba benn baax benn mbaax boo ko bëggoon a jug di ko def day mel dañu naa tënk. Kon góor nag na def kéem kattanam pour këram di neex. Te li koy neexal mooy ay baat yu sew la, ndax jigéen ni ko defal mbir yoo xamante ne yow sax doo ci bàyyi xel, te fekk na da koy réyal ndax dafa bëgg ku ko may estimam, dafa bëgg ku ko may yitte, dafa bëgg ku ko faale. Ndax ay liggéeyu këram dafa bëri, charge bi dafa lépp jaamu yàlla la, moo tax du doon lu métti ci yow bu dee da nga koo jàppe jaamu yàlla. Mais boo bëggee lépp oyof, sa góor oyofal la lépp, na ci boole di la defal ay mbir yoo xamante ne boo ko déggee ci sa xol day neex. Kon na ci suñu góor ñi bàyyi xel, ñu xam ne soxna yi ay ndénkaane la ci ñoom, ay ndénkaane la ñu ci ñoom, ñu jaamu ci yàlla bu baax. Salaamaaleykum.